abonnel de bëss ko de notification bi ngir mëna jot bëpp vidéo 18 Savar TV bismillah barke borom Touba Serigne Touba masna wax Serigne Abdourahman lo bi mo koy jox ñenn ci ak njabotam bonu bon buñu salañ bon moy gëli lek ak ndawal salañ moy seen karaw di sekk amnañ ci boole walé buñu tar ni waratu jay moko jëri ci bokki talbi ma ngi ni jëñ ciari bu tambali ci ndiwri ci xarit cham di la jëgal bi su xass dem gaay bi le 29 février